mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV. auzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waa Ngabou Xam-Xam TV maa ngi leen nuyu di leen siyaarate di leen ndokkeel di wax ne kuy gan ci pass bi mu abonné wu yéen ñi seetaan ngeen abonné wu tey di wax ne ngeen di like vidéo yi te di ko partager bokk na ci li gën a doole liggéey bi ñoo ngi koy sàkku ci yéen ñëpp like bi yomb na lool du wàññi kenn dara kon ñoo ngi koy sàkku ci yéen. ginnaaw loolu mbokk ñi ñëw ci seen tënkum xibaar yi ki leen koy amal di seen mbokk seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngabou di wax ne mbokk yi fa ñu koy tàmbalee rek mooy fee nga xam ne mooy Palestine mbokk yi Palestine la fa doon xew ba tey mooy continuer di am la fa doon xew ba tey moo fa nekk di am mooy ay magistrat yu doy waar maanaam yu doy waar yoo xam ne Israël mi ngi continuer di ko amal ak ay bombardement aérien yoo xam ne Israël mi ngi continuer di ko amal di bombarder nit ñi ba di leen fekk ci seen biir kër yi ñu dëkk di leen bombarder ba tax na rey na fa aw nit ñu bari tey jii am na bombardement yoo xam ne amal na ko fa ba lu mat 5 nit faatu nañ ci am na kenn koo xam ne moom na mu faatoo ñaaw na lool ndax plafond yi nga xam ne ñoo ne ci biir kër ga ñoo dagg dal ci kawam xaaj jëmm ji ñaar allahu akbar mbokk yi façon ñaawteef bu sa xel daj ak bu sa xel dajut lu ko raw israéliens yi ñu ngi koy teg palestiniens yi te dañ leen fekk ci seen biir suuf di leen teg yooyu mettit waaye ba tey téewul nag xiifal gu metti boo xam ne it ba tey israéliens yi ñi ngi koy teg ñooñu nga xam ne mooy palestiniens yi ba tax na ñi nga xam ne ñooy waa ONU ña fa daan nekk doon leen dimbale ci wàllu dund ba tey ñoom nee nañ dañ leen fay tere dootuñu fa nangu ñu dugg fa ba tax na ñooñu nga xam ne mooy waa ONU ñoom teg nañ ci taabal ji daan ne Israël lii muy wax di ko taafantaloo ba tax muy attaqué hôpital yi di wax naan waa ñi nga xam ne mooy muqaawama yi ñoom dañ faa laqatu wala dañ faa def ne nee nañ loolu lépp dara wéru ci dara du ci dëgg daf fekk na ñoom dañoo bëgg a gàddaayloo askan fa nekk rek moo tax ñuy def loolu. beneen ba ca tegit foofu noonu ca Palestine am na ci mbokk moo xam ne kooku moom turam dama ko mënta jàpp xamoon naa ko waaye dama ko fàtte moom day nit la koo xam ne ku mën a def waqfu la kuy dimbale waa Palestine la muy góor ña muy jigéen ña muy mag ña muy ndaw ña guddeeg bëccëg suba ngoon mi ngi yëkkati aw ñamam di yëkkati ay addiyaam di leen ko jox rawatina nag tey ñooñ alquran nag la fekk ca daara yi ñu jànge yëkkati alal ju dul jeex ju bëree jox leen ko waaye ana nan la ko def mooy kenn ku ci nekk dalaa fekk fa nga toog mu yëkkati alal jox la ngir nga mën koo dimbandikoo ba boo jugee loo bëgg a jënd nga mën koo jënd waaye ba tey na ngeen bàyyi xel ne mbokk yi foofa ca Palestine pour yu bëri Israël bombardé na ko ba tax na pour yu néew ñoom ñoo fa des waaye ba tey foofa ca Palestine nag métti waaye foo ko takk gën naa yokk ndax fa nga xam ne mooy si Jordanie foofu day ñooñu nga xam ne mooy waa kër Mahmoud Abbas yi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi Palestine yi dañoo mujj ñoom it jóg di attaqué muqaawama bi nga xam ne moo nekkoon ca Jenin di xeex ak ñoom ba ñoom nag ñi xeex di rayante ci seen biir mu doon loo xam ne lu doy waar la te lépp ci seen biir la ñoomu neen muqaawama boobu nag ñii nga xam ne mooy Mahmoud Abbas dafa jug ak nitam ne daal loola dootu fa amati kenn dootu fa yor ngànnaay dañuy tàqalikoo ngànnaayam te loolu lépp nag ku ne xam na la nekk ca ginnaaw mooy depuis ñu daaneele foofu nga xam ne mooy Syrie Bachar Assad la lii tàmbalee jóg foofu ca Cisjordanie ca Palestine am te loolu ku ne xam na ne Israël moo nekk ci ginnaaw muy mbir yu ñaaw yoo xam ne ma nga fay am kon kooku di Mahmoud Abbas daal wax dëgg yàlla ak toogaayam doy na waar lool ba jéggi dayoo beneen ba ca teg ba tey foofa nga xam ne mooy Palestine ba tey yu ñaaw ya nga xam ne ña nga fay am ba tey ma nga fay am waaye nag am na ci ñoo xam ne it dañoo jug am réew la benn réew ma nag mënu ma ne Turquie la ndaxte maa ngi doon topp information yi waaye nag defuñu ci turu réew mi waaw mbootaay gi nga xam ne daal ñoom dañ ne daal ñuy jóg lañ ngir di def waqfu di dimbale nit ñi ci wàllu dund waaye drapeau ba nga xam ne moom lañ yor daal benn drapeau Turquie wala drapeau Tunisie ndax ñaari réew yooyu rek ñoom ñoo yor drapeau rouge biddiw ak weer ñoom ñaar rek ñoo ko yor waaye nag du neex a ràññet la ba xam ban réew la ci waaye daal ña nga xam ne ñoo koy def loolu nag day wane ne kon ñoom la ñuy def yàlla rek moo tax ñu di ko def moo tax nangu ñëw fésal ne ban réew la waaye daal boo xoolee drapeau bi nag drapeau Turquie nag la ma gën a jox moom ka drapeau Tunisie ndaxte Turquie drapeau moo gën a foncé drapeau Tunisie kon daal loolu ngeen bàyyi ko xel waaye ñoom day fii nga xam ne mooy Palestine indi nañ fa ñam wu bëree bëri
togg fa ay mbana yu baree bari lu jege téeméeri mbana jege na ko ñu togg ko ci ay ñam di ko tibb di ko séddale ñi nga xam ne dañoo xiif mbokk yi na ngeen xam ne nag bande de Gaza li ñu gën a yittewoo mooy aw ñam akum ndox mu ñu naan mboolem lu daan indi am ndox ca foofu ca réewum bande de Gaza ca Palestine israéliens yi dagg nañ raakool yëpp mboolem lu daan indi courant Israël dagg na lépp ba gis ngeen weer yi ñu génn xale yu bari faatu nañ foofu nga xam ne mooy Palestine lan moo tax ñu faatu mooy ab sedd bu métti ku ne xam na ne jamono ji mbokk yi son boobu noonu sedd na lool ba jéggi dayoo te sedd ba yemu ci rek waaye dafa sedd ànd ak ngelaw te léeg-léeg mu boole ca taw te it nit ñi dañu di leen bombardé ba ci dañ leen di fekk ci xayma ya ñu laqatu ñu di leen fa fekk di leen bombardé muy jëf yu ñaaw loolu israéliens yi ñu ngi koy def jëmee ko ci ñi nga xam ne ñooy palestiniens yi mu doon jëf ju ñaaw ba tax na ñaawteef yooyu nga xam ne jóg na daal tax na ñi nga xam ne mooy Allemagne jigéen ñi Allemagne yi dañoo jug di def manifestant ngir rek naqarlu li nga xam ne seen état mi ngi koy def di jël ay ngànnaay di ko jox israéliens yi di def li nga xam ne mooy doxub ñaxtu di defub toogaanum ñaxtu waaye ñooñu day autorité ya dañoo mujj ba ci ministre de l'intérieur ba dafa mujj joxe ndigal daal ñuy attaqué jigéen ñi jàpp nañ ci lu ëpp 300 gaañ ci ñu bëree bëri am na ci ñoo xam ne vidéo yoo xam ne moom soo ko gisee ñu ne la lii Allemagne la xewe da nga naan Allemagne ga nga xamoon ak Allemagne jii nii daal waroon na lool nga xam ne kon ñoom li ñuy wax naan ay droit de l'homme ak droit de nangam ak droit de la femme droit de la femme ak yooyu yëpp gëmuñu ci dara bu seen intérêt taxawee daal ñu ne nangam waaye bu dara taxaw lu du seen intérêt dana menacé wu ñu fàq lépp kon loolu ñun rek lañ koy naxe dañu ko téye waaye ñoom ñu koy wax sax gëmuñu ko kon loolu nag ku ne war na cee xam ban position nga ci taxawee mbokk yi bu ñu jógee foofu ba tey ñu dem fee nga xam ne mooy Israël kooku nga xam ne mooy seen njiit la di Benyamin Netanyahu nee na da moom jëlul décision tey doonul ne dana dem Amérique nee na daal moom du dem Amérique du teewee passation de service bi nga xam ne mooy am ci diggante Joe Biden ak Donald Trump ndax wér-gu-yaramam moo ko may kon mbokk yi ngeen gën a dolli ñaan yaa ngi dal moom nag yàlla bu mu wér mbokk yi ngeen ñaan yàlla bu mu wér yàlla na ca jaare faatu yàlla na ca jaare Israël yàqu ba faw yàlla na leen yàlla toroxal loolu nag maa ko ca njàmbaasaale moom waaw mooy Benyamin Netanyahu ngeen ñaanal ko rek te xam ne mbokk yi ñaan yi mi ngi dal ñaan yi mi ngi def effet dafa amoon opération yoo xam ne defoon na ko génn na ci opération bi nag waaye nee na wér-gu-yaramam mayu ko mu voyage dem Amérique kon yàlla bu mu wér yàlla na gën a tawat kon mbokk yi ba tey ngeen bàyyi xel bu baax a baax ne ñii nga xam ne ñooy États-Unis fa ñu nekkoon mooy Joe Biden mii nga xam ne la vie bi ci la nguuram di jeex moom Joe Biden moom de ba tey ma nga ca la mu newoon te Amérique moom kat nee na moom mooy soldaaru àdduna bi Amérique nee na moom moo war a indi jàmm ci àdduna bi Amérique moom war a indi jàmm ci àdduna bi daal moom mooy xam bu ay fu jàmm ne rek mu def fab safaan ba noppi te naan man maay àtte dëgg moom Amérique moomu nag doon wax naan jàmm la bëgg mu am ci Moyen-Orient moom Amérique moom day jël na $8 milliards de dollars jël na ko ci ay ngànnaay jox ko Israël waaw jaay ko Israël ngir lan mu mën a continuer di faat jullit ñi muy jëf yu ñaaw nga xam ne kon mboolem ay ci àdduna yëpp loxo bu Amérique ma nga ca yàlla na leen yàlla alak mbokk yi mu doon jëf ju ñaaw te ku ne war koo bàyyi xel ba tey dañuy dem foofu nga xam ne mooy Russie ak Ukraine mbokk yi diggante Russie ak Ukraine ba tey ma nga fa mu nekkoon Russie nag ku ne xam na ne opération la wax ne moom lay def ne opération spéciale lay def waaye moom géerut ak Ukraine waaye nag ba mu doon wax ne opération lay def ñu bëri comprendre rotoon waaye jamono bi lu mbir mi gën a dox nit ñi di gën a xam ni Russie jubli ci opération spéciale bi mu doon wax kon Russie maa ngi koy réussite te Russie it la mu waxoon lu am la ndax xam na ne moom du Ukraine lay xeexal waaye OTAN lay xeexal te xam na ne Amérique moo nekk ci ginnaaw ba tax na kenn ci seen autorités yi génnoon na daan ne guerre ak Amérique dafa laaj moyen yu bëri dafa laaj lu bëri ndax xam nañ ne ñoom lii xew Amérique lañ jàkkaarlool waaye jàkkaarloo wu nag beneen réew ba loolu nag ñoom jël nañ ci seen i matuwaay te bàyyi nañ ko xel te nee nañ ñoom waajal nañ seen bopp ci lépp lu ñëw rek bépp scénario bu ñëw ñoom pare nañ pour dékku loolu waa Russie ñoo wax loolu ba tax na ki nga xam ne mooy ministère de l'intérieur bu Russie nag génn na lam daan baaxoo génne mu ne nag ñooñu nga xam ne ñooy Ukraine song nañ leen song yoo xam ne cong nañ ko Russie waaye Russie gàntal na cong yëpp muy ay drone yoo xam ne doon nañ ko attaqué muy 174 drone yoo xam ne attaqué nañ leen ko te ñoom yàq nañ yooyu yëpp waaye yemu ca nee nañ tamit rey nañ 1200 soldats ci soldats yi Ukraine yi ñoom rey nañ ko ci soldats yooyu noonu nga xam ne soldats yi Ukraine yi la kon day léegi tey ñu jeex de bañ dalee rey ba léegi
léegi tey ñu jeex tàkk loolu nag moo taxoon français yi meroon lool ne bëri na ñun fare ñoo xam ne seeni doom la ñu leen wooye ay mercenaires mu doon mbir yu yéeme ba tey ñu dem fële ca Yaman nag ba tey maa nga ca la mu nekkoon bombardement yi mi faral di def biir Israël maa nga koy amal ba tey te jugu ca te ma nga koy faral di def waaye moom Yaman moomu nag ñi nga xam ne mooy Amérique ak Grande-Bretagne amal nañ fa benn attaque ba attaqué fa def fa ay bombardement waaye nag taxul day ñoom ñu bàyyi ñoom nee nañ lii tax ñu bàyyi li ñu nekk daal mooy guerre bi ci bande de Gaza dafa jeex fii ak jeexut daal ñoom li ñu nekk woon duñ ko bàyyi. Amérique nag tàmbali woon na doon leen neexal naan leen pour ñu mën a teg ay accord mën a def ay négociation waaye ñoom nee nañ seen négociation ci leen rek lay tegu mooy guerre bi jeex ñu bàyyi li ñu nekk woon suñ ko mënta defit bombardement yi ñuy def biir Saana di ko def ci biir territoire Yaman bi du wax dara ci liñ war a def kon nag loolu doon lu am solo waaye Yaman gàcce ngalaama. waaye nag na ngeen bàyyi xel ne Amérique Angleterre ñi ngi souffrir gu métti ñi ngi am perte yu méttee seen diggante ak Yaman te loolu Yaman yi ñoo leen ko teg moo tax ñoom duñ mën a jéggal Yaman dara ba tey dañuy tuxoo foofu mbokk yi dem ca Syrie nag la fay xew ñaaw na lool ba boo xoolee sax ci média yi def nañ benn maanaam ay nataal yoo xam ne def nañ ko muy ay suraat yoo xam ne dañ koo def ko di wane ni nga xam ne Syrie noonu lay doxee maanaam daal mu mel ne Syrie moom ñii fa nekk nii muy Mohamed Diolaan ak ñi doon àndal ñëpp maanaam Mohamed Diolaan yi dafa manifesté wu mel ne ab syrien waaye ab israélien la ba taxaw sol tenue Israël ngir lan xeex ak waa Syrie waaye nag nee nañ moom moo raw ab vampire nee nañ moom ab vampire la boo xam ne daanaka daal deret lay dunde moom Mohamed Diolaan yi waaye yemu ci nee nañ ki nga xam ne it ab vampire la bokk ci tamit nee nañ Rajab Tayyip Erdogan moom it ab vampire la boo xam ne dafa jël deret daal la jënde ak mbégteem mi mu am lépp deret daal moom la jënde lii nga xam ne mooy bakkani syrien yi muy lu yéeme waaye daal nee nañ kii nga xam ne nag moom mooy Syrie ab goto la goto bi nag dañ koo séddale waaye nee nañ Mohamed Diolaan moo lakk goto bi ba mu yegg joxe Israël mooy séddale goto bi jox Amérique wàllam jox Turquie wàllam ñeneen ñi bëgg a am ñëpp nag ci moom la ñuy jaar ngir maanaam ko jaaru ci moom daam muy jëf yu ñaaw te loolu it doy na waar kon mbokk yi ñi nga xam ne ñi ngi doon wax naan li yoonu Israël néew ci yoonu Amérique nekku ci yoonu nangam kon wax ji mi ngi noonu su ngeen gisee rek da ngeen xam ne kon lañ doon wax rek mooy li am ñooñu rek ñooy doon complicité yi te ñoo nekk ci suuf waaye ba tey foofa nga xam ne mooy Pakistan la nga xam ne xew na fa nag muy attentat bu métti boo xam ne am na fa ci benn bis ñu attaqué ko waaye ba rey fa ci soldats yi ñoo xam ne daal bari na loola nag ñoom metti na leen lool ba Iran sax ñi ngi génn di ko ñaawlu ci attentat boobu nga xam ne am na mais ngeen xam ne diggante Iran ak Pakistan dañoo joxante loxo nga xam ne jëflante ci wàllu arme te loolu nag bi mu amee looloo tax ku ne xam na ne Occident yi fu mu gis ab kuréel boo xam ne dëngoo na ak nguur ga nekk ci barab boobu dañ koy santaase nguur ga waaye loolu tax na nag joxante loxo ñoom ñaar bi mu amee rek ci weer yi ci ngeen daaga tàmbali gisaat attaques yooyu di am donte nag gëjoon na fa attaques yooyu tàmbaliwaat di am ngir mu doon menace ci diggante Pakistan ak ñi nga xam ne ñooy Iran waaye nag nañu bàyyi xel na ñoom nag nee na ñi ngi waajal seen bopp te bàyyi nañ xel seen bopp ci bépp fànn ba tey mbokk yi bu ñu jógewaatee foofu dañuy ñëw ci fi nga xam ne mooy Iran nag mi ngi waajal boppam fan yi yëpp mi ngi génne ay troupe génn na soldats yu bëree bëri yóbbu leen ci frontière yi waaye yemu ca waaye moom Iran nag mi ngi amal tàggatu militaire goo xam ne moom Iran mi ngi koy amal ci gën gaa doy waaru tàggatu ndax ko gis vidéo yi tàggatu yi da nga xam ne Iran mii du ñeexum ñebbem kenn Iran mii du gone kenn ku ko jàppee gone yaa ngi nax sa bopp ci wàllu arme pare goo xam ne Iran pare na ko ci ak wàllu arme loo xam ne fourniture na ko ci ak Iran li mu yor ci wàllu soldat bëri goo xam ne bëri na ko loolu nag ku ko bëgg a xam mën ngaa dem ci seen boobu noonu nga dugg ca soo ca gëstoo da nga gën a gis lii ma leen wax ci seen tàggat yi nga xam ne Iran mi ngi koy amal waaye ba tey nee na moom Iran nag mi ngi waajal waaj goo xam ne lu daar la maanaam fayu goo xam ne it dénk mi ngi koy waxaat di ko fàttali Israël ci fayu goo xam ne nee na dana ko fayu ci Israël waaye nee na it fii mu ne nii mi ngi waajal goo xam ne li mu bëgg rek mooy fayu ci gaaw bi lu mbir bette rek ñu mënee fayu ci lu gaaw a gaaw nee na loolu bokk na ci li tax ñuy waajal seen bopp nga xam ne ku def dara rek lu mu def gi lu mu gaaw rek ñoom ñu mën a fayu ca la gën a gaawe ñoom Iran nag ñu ngi ci loolu te ñu ngi def tàggatu militaire gu metti di wane matériel yu jéggi dayoo ak ay missile yu jéggi dayoo ak ay drone kamikaze yoo xam ne doy na waar ci mën a def ñaawteef
dañuy jóge foofu dem ca Corée muy Korea Junubiyatu maanaam Corée du Sud laa bëgg a wax waaw naa ko wax ci wolof rek muy Corée du Sud moom nag kooku nga xam ne mooy seen président ba doon Yoon Suk Yeol moom nag man seen tur yi dafa doy waar lool Yoon Suk Yeol moom nag ku ne xam ne loolu nga xam ne indi woon na ko fa muy loi boobu noonu indi woon na ay jafe-jafe ba ñu daaneel ci nguuram ba teggee ko fa ba tegoon ki nga xam ne moo toppoon ci moom kay toppoon ci moom it ñu ngi ko yëkkati woon ne moom it da cee laale ba jëlee woon ko fa ngir bëgg faa indiwaat keneen waaye moom nag ku ne xam ne suba ci altine ji ci la lépp yi fare boor moo tax nag réew ma am nag yëngu waaye na mu yëngoo woon yëngu ga xaw naa dal ba ña ngay def toogaan ñaxtu ngir lan ñi nga xam ne ànd ñu woon ca la mu doon def ak ñeneen ñi nga xam ne nag moom dañoo jóg ngir di ko jàppale loola nag doon loo xam ne ñëpp ngi xippi seeni bët di xool moo tax Corée du Nord it mi ngi taxaw di xool kon nag loolu ngeen bàyyi ko xel ñu jógee foofu ñëw ci sunu réew mii di Sénégal nag ku ne xam ne président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na nomination yoo xam ne amal na ko waaye nomination yooyu nga xam ne amal na ko nag am na ci yoo xam ne dafa indi coow lu bëree bëri ak naqarlu ak ñàkk ànd gu metti ci biir patriote yi ba tax na mboolem patriote yëpp ñi ngi naqarlu kooku nga xam ne moom lañ yóbbu ci côté CNRA loolu daal metti na patriote yu bëree bëri ndax nee nañ kii kat da doon xeex projet bi kii kat dafa wanoon ginnaaw projet bi kii kat doonoon na koo xam ne musta wax lu baax ci ñi nga xam ne ñooy doxal jamono bii di patriote yi waaye kii daal seenum noonu la woon ku daan leen sarse la ngir bëgg li nga xam ne mooy ci lañ nekk nii tey ñu bañoon cee yegg ba tax na ñu bëree bëri sarse nañ leen ba yóbbu leen ci kaso bi te ñu mel ne moom mi rek ñoom ñoo doon def lu mel noonu te nee nañ lu bëri moo daan dem ci plateau yi loolu nag naqari na patriote yu bëree bëri ba ñuy génn di wax kon nag mbir mi daal mi ngi noonu am na ci nag ñoo xam ne ña ngi koy joxal baaraamu tuuma kooku nga xam ne moo jiite wàllu communication muy Alioune Sall ministre Alioune Sall kon daal mi ngi noonu mbokk yi foofu la ñu wàcce sunu kàddu lu ci jub ñu sant yàlla lu ci dëng ngeen jéggandu ko di wax ne mbokk yi ngeen di abonné tey like vidéo yi te di ko partagé am na ci solo lool seen mbokk la seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.